sori nga di pourquoi nga jógee Dakar ñu waxtaan noonu comme ça mu ne ma xanaa bëggoo am kër comme sama kër gi ma ne ko comme sa kër gi kay bëgg ñaan naa ko yàlla ma ne ko doomu aadama bu yàlla may kër gu mel ni sa kër gi kay mu jël du wax dara mu ne ma waaw. dama bëgg ndax taaru de ndax kër gu taaru te yaatu. waaw kër gi ngande yaatu rëy. kër googu bon moo tax ba mu déggee kër gi ñu naan kër valeur ëpp na 1 milliard bon je sais que bon mën na nekk. d'accord waaw donc mu ndax bëgg comme sama kër gi am comme sama kër gi ma ne ko bëgg naa ko ñu ne mu ne ma man dama la bëgg a jàppale parce que yàgg nañu xamante ma bëgg a jàppale léegi du ma bëgg mu génne benn sachet bu ndaw te ne ma ndax xam nga lii ci biir sachet bi am na une poudre blanche ci biir sachet bi mu ne ma ndax xam nga lii ma xool ma ne ko lii lan la ma ne ko non xaw ma ko koy mu ne ma góor gi ba ne fais pas l'innocent waaye bàyyi li ngay def ne fais pas l'innocent ma ne ko ah bon ma ne ko mais pardon lii xaw ma ko c'est quoi ça. maanaam ngeen jàll ci mbirum tiset ba ñëw ci mbirum benn poudre bu weex mu génn produit boobu mu ne dama bëgg mu ne après si dama expliqué. mu ne la lan. bon waaw ba ma expliqué man j'ai compris parce que j'ai vu ça kii gis naa ko ci cinéma gis naa ko dans les télé bon pour une poudre blanche je sais que c'est de la drogue xëy na mënuma wax ndax héroïne la wala ndax cocaïne la wala parce que c'est de la même famille mooy je ne suis pas spécialiste mënu ma ci wax dara. mais mu ne ma daal dama bëgg ñu liggéey ci lii mu ne ma je suis prêt ma la utal passeport diplomatique ngay voyager di ma indi marchandise bi mu ne ma dëkk boo dem tu seras hébergé par à l'ambassade tu vas voyager sous le couvert diplomatique di ma indi produit bi doo si am benn jafe-jafe te mun naa la garantir tous les samedis entre 3 millions et 5 millions. góor gi li ngay wax ni doy na waar il faut ñu teg fa tànk ñëw nga ci bërëb bi mu jox la rendez-vous King Fahd Palace nga yéeg ci suitam fekk ko ci suite présidentielle selon yow li nga ko gisee mu habillé en peignoir teg yàppam ngeen lekk ba suur après lan la sachet bi di wut ci loo xamante ne nii ay t-shirt moo la fa indi woon ba ay proposition di ci am ak ay li ngay expliquer nii exactement. j'ai pas compris. xëy na loolu moo tax mu bëgg a isolé wu jóge këram dem King Fahd pour ma fekk ko foofu. parce que ñu mun a am kii bon plus de liberté plus de temps pour toog waxtaan si loolu ak seul. d'accord bon ba ma proposé loolu waaye que nag Farba loo xam ne defuma ko dugguma si ba ma amee 25 ans ba 30 ans dugguma si c'est pas maintenant à mon âge que mooy dugg si lu mel nii. maanaam nga bañ proposition bi. ma ne ko daal lii mënuma si dugg. ma ne ko comme que nee nga da nga ma bëgg a dimbali bu fekkee da nga ma bëgg a dimbali pour ma am xaalis. jox ma ay marché yoo xam ne c'est dans mon domaine de compétence. nga jox ma ay marché moo liggéey la. d'accord waaw wala nga dimbali seet beneen moyen mais pas lii moom musuma si dugg ba ma nekk durant ma jeunesse c'est pas maintenant que mu si dugg. d'accord moi non benn risque amul si góor gi moi amul benn colis buy jóge bitim réew ñu bind si Farba Ngom police wala gendarmerie wala douane di am fit di ko ubbi. fan la jëlee woon doole boobu selon yow li mu la wax. doole boobu xëy na ne proximité mi ak Macky Sall. pour une anecdote man dem naa kër Farba Ngom plusieurs fois bon di fa daje ay par la suite di fa daje ak ay investisseurs yu ñëw di fa daje les ministres de Macky Sall les ministres de Macky Sall même pour ñu am audience ak Macky Sall il fallait que ñu jaar ci Farba Ngom les investisseurs yi fi ñëw Sénégal bëgg a investir pour bëgg a rencontrer Macky Sall il faut que ñu jaar ci Farba Ngom pour ñu jaar ci Farba Ngom bàyyi fa dara parce que Farba Ngom jàngul xamul dara. mais pourquoi Farba Ngom étant que mu nekk koo xam ne député la moom lañ ko xamee à l'Assemblée nationale à l'époque ba tey sax mi ngi fa képp koo xamante ne war nga mën a jaar ci président de la République ngay jaar d'abord ci moom pourquoi ça selon vous. Farba Ngom il avait un bureau à l'Assemblée nationale. Farba Ngom il n'était pas membre du bureau de l'Assemblée nationale, il n'était pas vice-président, il n'était pas président dans les commissions, il n'était rien. D'accord. Il était député simple. Farba Ngom. Mais il n'avait pas droit à un bureau à l'Assemblée nationale. Mais proximité avec Macky Sall moo ko may loolu. Un bureau à l'Assemblée nationale, un bureau que ça l'attend secrétariat et tout ça, comme le président de l'Assemblée nationale. Le président de l'Assemblée nationale yóbbul ko dara. D'accord. Farba Ngom.
et je te dis investisseurs yi. ñooñu ñëpp ku su ñëw da ngay ànd Farba Ngom jàngul xamul dara. d'accord Farba Ngom mënul làkk tubaab français mënul làkk anglais mënul làkk arabe xamul dara. d'accord mais mais investisseurs yi ñëw foofu yëpp bu ñu ñëwee toog da ngay ànd ñu ànd seen traducteur mu traduire ñu waxtaan ak Farba Ngom. am lu ñu bàyyi ci poosam pour mu utal leen audience ñu rencontrer Farba. D'accord. ñu rencontrer Macky Sall. Merci pour la- C'est comme ça que ça s'est passé. C'est Farba Ngom il ne vivait que de corruption, de blanchiment d'argent et de drogue. d'accord D'ailleurs am na benn collègue am bu mbokkaloon APR bu ko wax ne Farba Ngom pousse dafa daan pousse chariot aéroport. Farba Ngom li mu am yëpp c'est de l'argent sale parce que mi ngi ko amee ci drogue ci blanchiment d'argent ci corruption et loolu man dëggal naa ko parce que loolu yëpp ci la ko amee te kooku ki ko wax noonu ñoo bokkoon parti APR. Mais kooku eggali- il a été vice-président à l'Assemblée nationale il a été député de la CEDEAO moo ko wax. mais ñëwaatal ñu ci laa ngi doon ne nga peut-être selon yow lu mu am yëpp ci lii la ko amee ci lii parce que mën nañ ne nekk nga ci témoin parce que 2002 nga ko xamoon ba dara dul woone dara. nga koy yàgg a fajal soxlaam ngeen ñëw ci biir hôtel bi ba tey mu tegal la sachet bu blanc expliquer la est-ce que ba ngeen di échanger yéen ñaar waxoon na la lu mel ni que ni yàgg na ko def wala noonu la amee këram étant un simple député. parce que bu wala ñu waxtaanee. bi mu may wax mu ne ma góor gi yow yaakaar nga ne sama solde assemblée sama salaire assemblée moo ma may kër gi ma am. mu ne ma sama salaire assemblée matuma sax 5 jours dépense ci sama kër. mu ne ma su ma la waxee li may joxe dépense par jour sama kër sama solde assemblée matul 5 jours de dépense ci sama kër. mu ne sama kër ñu fay ñëw ñëpp dañuy lekk dañuy naan effectivement këram boo fa duggee salle d'attente am pour nga gis avant nga rencontrer Farba Ngom la salle d'attente am boo fa duggee dañuy servir fruits dañuy servir ay canettes di nga lekk di nga naan avant parce que këram boo fa duggee rek pour rencontrer ko mun nga fa def au moins 3 heures ba jëm 5 heures de temps. d'accord pour rencontrer Farba Ngom. kon ba tey ci biir King Fahd Palace bi won na la sachet boo xam ne lu poudre blanc la lan ngeen échanger au-delà ba nga ko ne weesu nga foo xamante ne ni doo fa def. waaw ba ñu waxantee loolu. voilà mu ne ma yow góor gi bëggoo dara da nga ragal kii àdduna boo si nekk da ngay am fit ma ne ko Farba fit am naa ko bu baax mais am na loo xam ne du ma si dugg loo xam ne ba mu si tolloo defuma ko yu maintenant laa koy def du ma si dugg. yàlla musal na ma si ba fi ma toll nii dugguma si te du actuellement amoon naa si lay duggee si lii. mu ne ma amul benn risque si la ma wax ne ma amul benn policier wala benn gendarme wala benn douanier bu sañoo ubbi un colis bu ñu estampillé Farba Ngom mu ne ma fii amul benn risque yow da ngay jël da ngay distribuer rek boo ko jëlee rek tu amènes ça chez toi dama lay au téléphone ne la joxal diw da ngay distribuer tu ne touches même pas à l'argent. Et chaque semaine je te paye mu ne ma côté financier boobu maa koy réglé et chaque semaine tu peux avoir gagné entre 3 millions ba 500 000 francs ba 5 millions mu ne ma te amul benn risque mu ne ma même le procureur de la République maa koy ravitailler. ah bon. oui. ci gémmiñam. il m'a l'a dit même le procureur de la République man maa koy ravitailler. moom ci gémmiñam ci seen waxtaan entre yéen ñaar ci biir chambre d'hôtel bi. mu ne la même le procureur ki nekkoon foofu à l'époque. moom moo koy ravitailler. En 2017, je ne sais pas qui était le procureur de la République au Sénégal. D'accord. Mais même le procureur, il y a une investigation. Quelle a été quand même ta réaction à l'époque mu wax la loolu ci moment boo xamante ne on avait un gouvernement de Macky Sall yoo xam ne waroon nañ ko xeex pour suñu dëkk mu wax la loolu ba tuddal la ci benn procureur de la République. Ah non, Farba Ngom il s'est enrichi avec ça. Bon, man amu son benn réaction parce que Farba Ngom dara bett ma si moom. man xamoon naa ne Farba Ngom il ne vivait que de l'argent sale ni mu ko amee baax na. muy blanchiment di corruption di drogue ni mu ko amee baax na. benn tur la tuddaloon que ni moom moo koy fournir wala dafa am ñeneen ñu la waxoon. waaw tuddalu ma sax tur. xëy na te mu tuddal nit ak fonction am rek. ki mu tuddal ne kii il avait comme fonction il avait la fonction de procureur mu ne même le procureur de la République ma koy ravitailler. mais tuddalu ma tur parce que mënu ma sax xam tur donc loolu foofu la ñu yem. D'accord. Bon mu ne ma réfléchir si jox ma sama 3 millions ma génn dem. D'accord. Bon ba ma génnee dem on devait se rencontrer le lundi bon c'était le samedi on devait se rencontrer le lundi à 20h. Le lundi à 20h bu ma ñëwee këram ñu toog ma oo ko téléphone moom mi ngi si bureau am ñun ñu ngi si maa ngi salle d'attente bi mu oo ko nekk egsi na maa ngi salle d'attente bi mu ne ma waa xaar ma. Ne sois pas pressé
ma ne bon d'accord moo toog 20h jusqu'à 22h à 22h mu génn boobu la salle d'attente était pleine parce que j'ai trouvé beaucoup de visiteurs et beaucoup d'autres m'ont rejoint là-bas. Il est venu ba 22h mu génn ñëw si buntu taxaw si buntu salon bi nit ñaa ngi ñëw fa ngay toog si biir visiteurs yi ñu ko bëgg a gis mu ne ñu na ngeen ma may président moo ma oo maa ngi dem présidence maa ngi ñëwaat ne ñi nga xam ne dañu yàkkamti mun nañ dem ba suba ñu dellu si mu ne ma yow góor gi toogal yow j'ai besoin de toi ma ne ko bon d'accord moo toog il est revenu vers minuit mu ñëwee ay minuit yooyu commence à dire recevoir benn par benn mu ne ma góor gi ne te presse pas yow tu seras le dernier que je vais recevoir parce que on a à parler ma ne ko bon d'accord maa toog ba 2h du matin foofu si këram donc je suis venu là-bas de 20h jusqu'à 2h du matin à 2h du matin damay soog a recevoir ba ma recevoir ñu toog boo ñu ko tegal poulet à table mu ne ma nañu reer ba pare mu ne ma sànq talu ma lekk j'ai faim talu ma lekk nañ balaa ñu mën a wax nañu rekk ba pare ñu toog foofu à table si bureau am bon c'est son salon qui constitue en même temps un bureau ñu toog à table ñu lekk ba pare naan daal di toogaat delluwaat toog si canapé bi bu ñu toogaatee si canapé bi mu ne ma est-ce que réfléchir nga si sama proposition ma ne ko waaw donc tu me donnes le temps je vais y voir mais pour le moment daal li ma la mën a wax mooy que je ne suis pas chaud dans cette affaire là mais laisse-moi le temps encore je vais voir. dans cette affaire comme quoi di ko jaayal mbirum drogue. d'accord waaw mu ne ma bon léegi ay pancartes yu ñu bëggoon ak yeneen affaire génne 4 millions jox ma donc en tout Farba Ngom commande bi moo commandé ça faisait une valeur de 15 millions 374 000 francs donc. ba tey ci tournée économique bi. président war a def en 2017 au Fouta. d'accord à compter du 6 mars 2017. Bon Farba ne ma bon léegi donc waaw réfléchir si après dañ ci ñu waxtaan ci mais il faut que ñu finaliser loolu parce que man dama bëgg nga am xaalis ma ne ko ma ne ko woon baax na ñu ne ñoom muy génn 4 millions jox ma donc ak 3 millions yi ma joxoon la samedi muy 7 millions. defe naa 2 ou 3 jours après mu owaat ma mu ñëwaat fa mu joxaat ma beneen commande joxaat ma 3 millions en tout daal il m'a donné donc 10 millions sur 15 millions facture commande globale bi c'était 15 millions 374 000. D'accord.